takk der yi booy bëgg gis nit ku réew ak nit ku xamadi ak nit ku mënta joxe cër ak nit koo xam dañ koy màggal te du màggal kenn nit koo xam dañ koy wormaal te du wormaal kenn nit koo xam dañ koy moytu te du moytu kenn ngir sa salaire buñ koy fay par weer boo bëggee gis ku mel noonu gisal ab police mbaa nga gis ab gendarmerie parce que liñ gis te di ko xool mooy gis nañ ne ñi ci ëpp ci ñoom am na ñi ci ëpp ci ñoom du ñëpp nag ndax am na ci ñu ma ci xam ñi ci ëpp ci ñoom saa buñ jàkkaarloog nit nuñ koy toroxale rek moo nekk seen xel te lii may wax kat ñëpp a ko xam saa buñ jàkkaarloog yow même amal dëgg ñàkkal dëgg buñ jàkkaarloog yow maanaam ci seen kanam yi rek jëlañ lay tàmbalee di la terroriser yow di la boo leen gisee ni ñu lay def dong kanam yaag ni ñuy waxee yow képp ñi nga xam ne kii ab terroriste la koo ci dugg ci bureau boo fay jógee sëñ bi da say tànk day laxasoo takk der yi xoolaat leen seen bopp xam ne am na adresse bu ñu leen wax bu bon boo xam ne xamu yéen a ngi koy dégg ak biir dañuy wax ne policier du bàyyi dóor ma ne ko daa xam ne ki muy dóor du fayu rek policier du bàyyi dóor ki muy dóor daa xam du fayu rek waaye ponkal boo xam ne moo la man fop nga di ko jàpp di ko dóor mu dela seetaan nga defee ne ak njàmbaar la xam nga ne du njàmbaar da nga am tax dalaa sédd cër ngir der bi mu la jox ak baat bi mu la jox yow yaa ko séddu cër moo tax nga di ko dóor waaye xam nga ne bu doon yaa ngi moom ci mbedd wóor na ne doo ko dóor loolu nag dafa mat a xam am na ñoo xam ne der gi daf leen a màndi buñ ko takkee maanaam ñoo ñu màndi ñoom dañuy defee daal ay yàlla yu ndaw lañ walaay du ñu yàlla yu ndaw nañ xaar rek docteur yi ma ne clinique yi bari na de clinique yi bari na lool ku moom clinique yi yéen docteur yi yéen a ko moom dañ leen a fay ngir ngeen liggéeyal nit ñi ngeen wàññee ko bercé di clinique di fayu nit ñi loo xam ne mënuñ koo am boo demee ci hôpital ba ñu jox la rendez-vous boo xam ne bi boo xaaree rendez-vous bi dee nga dem ci clinique ba booy xaar rendez-vous bi di dee te ñoom ñoo fa ne daan lay joxoñ seen clinique rek boo demee fay analyse yaa ngi bëgg a rey nit ñi rajo yaa ngi bëgg a rey nit ñi yëf yaa balañ laa faj li nga amoon dañ koy jël ba mu jeex takk ba dootoo am loo fajoo ñu door a jublu sa mbir bu ko defee dee rek ngay def soo munta jote ci ñoom nga dem fekk leen seeni clinique fay leen loolu la gouvernement bi war na cee wax nag nit ñaa ngi bëgg a dee amatuñ fuñ fajoo amatuñ luñ fajoo amatuñ ku leen faj journaliste yi xoolaat leen seen bopp waay jaxase gi bari na lool tappale yi bari na lool xabaar yi wéeru yi bari na lool in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin yow xabaar buñ la jox yéen yi lañu sukkandikoo defee ne yéen a ngi wax dëgg xabaar buñ la jox boo ko toppee ba ci biir xabaar ba du doon dëgg ab intérêt ca nekk boo xam ne bii moom ngay daw ca biir ba tax nga jaxase doomu aadama yi ba ñëpp nekk ci fitna te yaa leen ko teg yow journaliste bi ah kon journaliste yi nañ xoolaat li ñuy wax politiciens yi soo bëggee gis ab workat boo bëggee gis workat képp laa wor ak wor bi ngeen xam nit moom mën naa mucc ci ay nax waaye mënut a mucc ci ay wor xam nga wor moom kenn mënu cee mucc wor moom ko wóolu rek boo gisee workat xoolal politiciens yi yéen ñi ngeen ci xamoon xool leen déglu leen kenn ku nekk ba nga ko xamee lam daan wax ak li mu wax démb ak li muy wax tey ci ay mbëgg jëm yu soq ku bi jaaw kooku bu la waxee ne li may wax baax na nga gëm ko daf laa neex rek politiciens yi yéen a ngi bëgg a yàq Sénégal jikko yi ngeen di wane gone yi di ci teg bët suñ leen ci royee ba mu sotti Sénégal gépp a yàqu nit koo xam ne kii doo wax li ngay def doo def li ngay wax wax aw fen ak dara nga yemale day nekk ci biir mbooloo wax fa fen woo xam ne bu subaa balaa ngoon nga weddiwaat ko ci meneen mbooloo doo bàyyi xel ña nga waxaloon ci suba loolu ku man loolu bu la say njaboot royee boo léegi gis wi réew sax da nga ci am problème kon politiciens yi xoolaat leen seen doxin wi ñaaw na lool te bon tey da ngeen defee nit ñi dañoo amul xel am na ñuy xel dañ cee mënu dara
waaye nit ki moom boo ko waxee mu dañ nga waxaat ko mu dañ nga waxaat ko mu dañ boo ko waxaatee bu ne waaw it dafa am kersa waaye xam ne day dañ. kon assemblée bi ragal leen yàlla loi bu ñu fi tëral mu jàll de yéen a ko jàllale waaye da ngeen ko waxaat ci kanam yàlla de da ngeen ko waxaat ci kanam yàlla de loi boo xam ne day yàq diine li nga xam day yàq ngor boo xam day yàq jom nga ne mu wóor la nañ ñi xam ne lii baaxut bëgg ab salaire tax nga wate ko ba mu jàll ñu jaarale ko ci kaw doomu aadama yi wallaay da nga taxaw ci kaw kanam yàlla wa kulluhum aati yawmal qiyaamati farda bu kere nga da nga xam loo ko jëndee woon jaru ko te yéen a tëral loi yi nag te yéen de bu ngeen juboon te maandu te def seen liggéey loi bala nga ko wate dana nekk loi bu leer nañ ñi boo xam du lor kenn bu la ko gouvernement wataloo bañal bu la ko opposition wataloo bañal